mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 25 septembre 2018 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax wax dëgg yàlla du ma tàyyi di ko wax am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola amul kàddu baadoola mësta nekk njiit mësta nekk kilifa surtout nag ci koo xam ne danga feneti dëkk ci kon wax dëgg yàlla nanu jël sunuy matukaay ubbi ñun ñépp sunuy bët waaye nag l'idée que nu falaat baadoola bii di ko jox deuxième mandat man day wax dëgg yàlla man da loolu day yaakaar naa ne buñ ko defee luñ ci fekk nag nañ ci fekk ndax nag ku mus ren démb dañ laa nax waaye nag fii mu nekk la fourberie du cartel maléfique alimentaire nga xam ne dañoo nekk ci depuis juróom-ñaari at ci la république des proxénètes propagandistes unifiés taqrib alignés ñoom yaakaar nañ ne ñoo gën a mus nit ñi ndax yaakaar nañ ne ci seen coobaray bopp mën nañoo raxas à grande eau pour la unième fois jubadi gii nga xam ne ci la seen kilifa nekk te nekkut kilifa nanu def ndànk ci élection yi nga xam ne fas yéene nañ koo def incha allah ci février 2019 waaye nag baadoola yi yaakaar nañ ne ñoo ëpp xel nit ñi ndax ñoom wootee guñ sax ñu ne Macky mooy gagné kii nga xam ne dafa mas a nekk l'éternel braqueur menteur professionnel profanateur ak ses casseroles beaucoup plus bruyantes que celles des coups de tonnerre wax dëgg yàlla day war nañoo rectifier tir bi nag waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises ya nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tudde les sénégalais de l'extérieur ñoo ngi leen di nuyu maanaam les expatriés ñoo ngi leen di nuyooti di leen gërëm te di leen sant te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi joxo ci njukkal aussi tous nos auditeurs ak auditrices yi góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi sant aussi bu baax góor yi nga xam ne ñoo nekk les meilleurs sentinelles ci Sénégal ndax góor yi te ñu bokk ci ñooy def sunu l'info autrement
ci altine ak ci alxames à partir de 16h GMT nga xamné manes nañ ko def ci digënté bi su fekkee ne amna lu am exceptionnel ndax gor yi wax dëgg yàlla ci loolu lañu massa nekk guddi ak bëccëg ndax jàmbaar yu mat sëkk lañu ñi ngi bay seen waar ci tool bi alhamdulillahi rabbil alamina gor yi yemuñu ci loolu bés bu yàlla sàkk dañuy def des rediffusions ndax sunu réew mépp déglu audio yi nga xam ne ak vidéo yi nga xam ne kii nga xam ne muy Macky Sall moonu digoon rupture totale waaye dafa wedde ay kàddoom ci lépp sur toute la ligne loolu jar na gor yi di ko dégg ndax pédagogie la gor yi yemuñu ci loolu samedi bu nekk dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ndax gor yooyu wax dëgg yàlla bis bu yàlla sàkk dañuy def des réflexions remarquables prodigieuses ñu koy jàllale ci à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew baadolo bii nga xam ne ak ay dunguróom maanaam sa bande doy des camériers takrib ñoom faale wuñu sunu réew mi seen njariñu bopp rek ci la ñu nekk tuq sunu bënn sañ ba réer ci la sunu dëkk bi nekk depuis juróom-ñaari at ndax dañoo fàtte démb ndax ñoo doon naqarlu li nga xam ne moo fi nekkoon kon ñoom seen njariñu bopp rek ci la ñu nekk waaye du ma tàyyi di ko wax ab dëkk bu civilisé muy def un état régalien ay gor ñoo ko war a jiite ndax dëkk boobu jëm ci kanam contradiction dafa baax ci ab dëkk séparation des pouvoirs dafa baax ci ab dëkk justice libre indépendante du pouvoir de l'exécutif dafa baax ci ab dëkk waaye dëkk boo xam ne buur moo fa nekk muy le régime présidentiel totalitaire muy jiite lépp muy ubbi bal bi mooy tëj bal bi mooy nommé mooy dégommé mooy fàdd di utiliser la force publique di ci ëppal dëkk boobu ndaara rek lay mën a jël neexu tax waaye loolu moo fi am te loolu lan fi gis ci juróom-ñaari at yii nga xam ne tey jii la wàllu gën a aay ndax le mal endémique est devenu une pédagogie violente sous le règne du régime négationniste qui nga xam ne moo koy jiite ndax amut kàddu muy Macky Sall amut lenn loo xam ne mën na ko ñee Goebbels moo ko yées fuuf waaye moom ci ay pantalonnade ci la nekk ak des mensonges yoo xam ne ci la nekk guddi ak bëccëg day wojaase di dépenser sans compter di bànneexu ci pouvoir bi di wojaase à travers la planète entière muy ki nga xam ne dafa masa nekk le traître tribaliste menteur professionnel profanateur se cramponne bis bu yàlla sàkk dans ces litanies grossières indécrottables muy utiliser par devers et contre nous tous sa presse servile qui est chargée de relater c'est maanaam di rafetal ni nga xam ne noonu la ñuy gouverner di bëgg a wax ne ay vérité am la waaye lépp ay kàcc la waaye li ko waral lépp mooy le régime présidentiel totalitaire kon il faut que ñu réformer ko nu nu mën a def ñu indi fi un régime parlementaire bu nu ko defut
une dictature qui tourne à plein régime moo fi nekk bel pagaille te loolu moo fi nekk ci jëppi juróom-ñaari at te loolu bel pagaille la de l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier intégralement négationniste d'apartheid ndax daay gu jeex beneen giraawali ñëw ndax suñu réew mi dafa tumuranke ndax ki nga xam ne moo fi nekk yaakaar ne bu yàlla wàccoon sax ak yonent bi mu teeru ko te gëmu leen ndax ni muy doxale ku silvissé du ko def ku gëm yàlla du ko def ku respecté ton peuple doo ko def waaye nag moom yoonam nekku ci ndax ñi nga xam ne ay sàcckat lañu te ki ci jiitu muy ki nga xam ne day bànneexu ci pouvoir bi su élection amee day dige lu bari nga xam ne lu ko neex lay def day yore làmmiñ wu rëy wu ratax waaye bu faloo nu gis ni mu mele ndax jikkoom la dafa nekk ci dans son ADN mooy ki nga xam ne day emprisonné à tout vent mu ko def par sa lâcheté mu utiliser la force publique di ci abuser di ci ëppal ndax wax dëgg yàlla bu nekkoon ci démocratie nekk ci pays civilisé dans un état régalien avec une justice libre indépendante dañ koy traquer dans la boue ñu amené ko à Rebeuss wax dëgg yàlla mënoot au poignet ndax sa place mësta nekk au palais ndax wane ne ko ci sunu digg dëkk bi ndax day jëfuur mel ni ab dëmm la te loolu kenn dutu ko werante ci sunu digg penc mi ndax ku ñu jiñ dëmm nga génne yeeli liir yu bari dëkk ci luñ la jiñ yaa ko def ndax moom ci boppam kenn leele lu ko suukar ndax moo di wax ne dafa bénéficier des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne kooku mësta nekk un patriote ndax mësta am civisme te nekkut un panafricain voilà quelqu'un qui n'a aucune honorabilité ni de moralité peu ou prou waaye nag en Afrique des faquins nègres de service évidemment ci seen gis-gis bu gàtt le suffrage universaliste tel qu'il est conçu chez nous maanaam nekkut démocratie waaye escroquerie la banditisme la kon il est temps que ñu amender le régime autoritaire présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire loolu wax dëgg yàlla lañu war a def ndax ñu apporter ci des solutions alternatives pérennes ndax sunu dëkk bi silvissé waaye nag baadolo bi yoonam nekku ci ndax moom ci boppam démb ci 2011 2012 ndax la répétition est pédagogique da doon wax ne buñ ko falee président de la République du mêler sa famille dans la gestion de l'État voilà un menteur professionnel profanateur boo xam ne qui est pris plus d'une fois la main dans le sac te moo doon wax ne buñ ko falee président de la République li muy jëkk a def mooy de réduire son mandat présidentiel de 7 à 5 ans mu verrouiller la constitution ndax dafa waxoon ne manifester dafa nekk un droit inaliénable waaye l'homme le capitulaire revient peu à peu sur ses promesses électorales pour lesquelles il a été élu ndax il s'est dédié sur toute la ligne de fond en comble xam ngeen ne kooku wax dëgg yàlla mësta mérité un deuxième mandat présidentiel nga xam ne moom dafa nekk di renforcer les entreprises coloniales loolu mooy wane ne ki nga xam ne moom la ñu fal ci suñu étourderie généralisée à l'échelle nationale bu ko falaatee nag malédiction lay nekk ndax Macky moo nekk l'ennemi public numéro 1 que nous devons abattre politiquement et publiquement muy le coupable traître en chair et en os qui nous a tous trahis trompés de fond en comble ndax il a fait de moultu trahison wane ne ko ci sunu dëkk bi te kenn mënu ko weddi
sauf les hypocrites et les couards et les naïfs te loolu dañ ko war a wax ci sunu digg dëkk bi ndax li nga xam ne kenn musu koo nangul Abdoulaye Wade kenn musu koo nangul Abdou Diouf tey jii bi pënduwuree dafa mel ni ka moom la ñuy nangul le pantouflard bii nga xam ne dafa bokk ci pègre des nègres de service muy le personnage du haut de son ignorance nga xam ne xamul un état régalien ndax Macky dafa nommé plus qu'un village entier nga xam ne ak son clan mu koy def par ses méthodes fascistes yoo xam ne day nekk une norme sacralisée nga xam ne sa bande doit engencer perdre la tête nga xam ne par l'euphorie du pouvoir usurier xam ngeen ne ñooñu matuñu kilifa ndax Macky mi doon wax ne du nommer sa famille dafa jox ndomboy tànk yu bari Aliou Sall son frangin l'opportuniste guignol parvenu pâteux plastique paresseux très prolixe aujourd'hui mooy occupé ndax mooy confisqué tous les plateaux de télévision et tous les médias de service public et privé bi nga xamantene bi ne baadoola bi ñëw na ci au sommet de l'État nga xam ne Macky dafa ñëw au pouvoir par effraction et par l'esclandre de ces milliards de francs CFA qu'il a bien volé dans les caisses de l'État par les postes de nomination tànn sablonnaire moo tax Aliou Sall bew ci koo xam ne démb kenn musu koo xam sur l'échiquier politique sénégalais encore moins mu ne journaliste la te mësta bind ci dara Macky jox ko place yu takku def ay débam ak ndëggteem ay combinaison de basse facture mu fexe ba ñu catapulte ko maire de Guédiawaye nga xam ne Aliou Sall dafa am plusieurs casquettes ndax Aliou Sall dafa nekk administrateur de plusieurs sociétés nee na banquier la te li ci gën a doy waar maanaam dafa am ab société bu ñu tuddee Sahel Aviation mu domicilié ko aux États-Unis loolu doyut ñu parachuté ko maanaam à la caisse de dépôt et consignation muy gérer plusieurs milliards de francs CFA nga xam ne wax dëgg yàlla loolu conflit d'intérêt la ndax Macky daf koy def pour utiliser l'argent des deniers de l'État muy la campagne électorale totalement déloyale nga xam ne loolu mooy wane ne Macky li mu waxoon defu ci dara kooku mooy faale wunu kon justice amu fi li nga xam ne moo fi nekk une justice aux ordres nga xam ne dañ leen di digtal li ñu war a ki ñu war a traquer ak ki ñu wër a traquer xam ngeen ne nekkatuñ ci pays bu civilisé waaye li nga xam ne moom lañ fi gis une république bananière des rapines cartélisées nga xam ne ethnique nga xam ne politique contre-productive antinomique à nos valeurs nga xam ne kii nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi day exceller wu lu dul par l'abondance de ces invectives ndax ñi nga xam ne ñooñu la nommé nga xam ne muy sa garde rapprochée ñoom ñëpp dañoo nekk ay dunguru maanaam des insulteurs acclamés ndax dañoo nekk des fauteurs de troubles à l'ordre public te ay comploteurs lañu menteurs professionnels profanateurs dans l'âme s'accaparent de tout ñooy confisqués par devers la démocratie les libertés fondamentales de conscience te ñu ngi siphonné toute l'économie sénégalaise ñu koy partager avec l'émergence coloniale nga xam ne baadolo bi ci loolu la nekk waaye nag day latoo dialogue waaye dialogue boo xam ne yaay ubbi bal bi yaay tëj bal bi xam ngeen ne kooku bokk na ci méthode fasciste yi nga xam ne ci la Macky Sall nekkee ndax Macky day utiliser bés bu yàlla sàkk les vieux schémas décriés compatibles yoo xam ne da cee am lu dul des arrière-pensées politiques de caniveau waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fii ndax tey jiile wàlla goon a aay dund bi seer na njëg gi seer na plateau technique amatu fi nga xam ne liggéey bi jeex na amatu fi nga xam ne Macky dafa nommé plus qu'un village entier ñoom ñëpp dañuy engraissé wu mel ni
ñoo moom sunu réew mi waaye li ci gën a garaaw la misère galopante et le chômage endémique bii nga xam ne tey jii la war a gën a aay ndax ndox mi day couper courant bi day couper guddi ak bëccëg xuy kamaj surtout nag li ci gën a garaaw les factures de complaisance nga xam ne ndox fu mu amut courant amu fa day masa nekk une menace réelle pour la santé des populations waaye nag baadalo bi dige fen la ndax ku munta lijjanti sam ndox munoo lijjanti ce courant boo ne da ngay def un plan Sénégal émergent loolu ay wax la ndax liñ fi gis depuis juróom-ñaari at l'émergence coloniale en puissance en continu moom lañ fi gis ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi ndax l'État du Sénégal moomut ay télécommunications c'est le gendarme colonial moo jàllale la passerelle de ces télécommunications et ci ensemble des 14 pays tous alignés par le gendarme colonial golo di bay babu di dunde ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda am jom yilif seen bopp su fa amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci di duñu tàggu kenn ndax ñoom ay gor lañu waaye nag la servi bii nga xam ne moo fi nekk ndax dige fen la war a nekk évidemment par nature day occulter la dépendance dynamique ndax souveraineté amu fi indépendance amu fi waaye nag ñii nga xam ne muy le cartel des chiffonniers nga xam ne dañoo mas a nekk des transhumants te gis nañ ko ci la singularité affreuse du paysage de l'eschiquier politique sénégalais étrange dañuy offenser en permanence tout le pays te gis nañ ko ci seeni platitude ak seeni pantalonnade ndax bés bu yàlla sàkk dañuy travestiru di transhumer di transvaser wu piteusement véritablement en abruti dévergondé d'un camp à l'autre à chaque magistrature obliquée carambouilleuse nga xam ne dañoo mas a nekk lu dul les symboles de la tartufferie nauséabonde nga xam ne seeni poste de nomination tànn sa bu la neex ci loolu la ñu nekk maanaam ñoom seen bopp lañ fi nekkal ndax dañuy défendre bu su yàlla sàkk seeni promotion sociale indue nga xam ne ñu koy def ci seeni immoralité de bas étage nga xam ne ci ñi saaga tey su ëllëgee su faloo moom lañu àndal ndax dañ koy def en fonction des rétributions financières selon la météo du moment waaye li ci gën a jéggi dayoo ci am réew li yées ci am réew muy la presse boo xam ne day prêter le flanc ndax une presse indépendante dafa war a am kaddu war a respecter kaddoom mu war a def li mu war a def waaye sunu presse bii nga xam ne ñoo fi nekk nekkatuñu ay presse ay dag lañu ndax ñoom au lieu que ñu jouer seeni rôle d'avant-garde une certaine servilité très loquace démb seen wax bari woon na bi fi Abdoulaye Wade nekkee waaye li taxoon seen làmmiñ réyoon dañ doon défendre lu dul seeni propre intérêt mesquin mal placé waaye tey bi pënd wuree gis nañu ndax l'aide à la presse est passée par là nga xam ne affaire boobu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko c'est de la corruption guerre la maanaam bàkkaar la déguisé légalisé pour les larbiniser en moutonniers dociles mel ni ay dëmm lañu te woon nañ ko ci sunu digg dëkk bi ci sunu digg penc mi mel ni dañoo tàggoo ak seen sago ndax baadolo bi xam na leen da leen di xiifal nga xam ne ñuy tàqamtiku di yalwaan baadolo bi ci loolu la nekk ndax ñépp xam nañ ne la dépendance financière politique de la presse day nekk toujours une menace réelle à la démocratie te loolu kenn dutu ko werante bi nga xamante ne bii ne baadolo bi ñëw na au plus haut sommet de l'État à cause de l'esclandre de ces milliards de francs CFA ndax liñ fi gis depuis juróom-ñaari at une presse corrompue jusqu'à la lie boo xam ne disposé wut d'aucune moralité peu ou prou ndax c'est une presse affreuse affluente par son abondance nauséabonde pantouflarde affamée par définition pourrie de la tête aux pieds dañuy yelwaan nga xam ne c'est une presse qui s'offre piteusement en se dégonflant à la place publique parce que engraissé loolu moo tax ñu prêter le flanc
c'est une presse farandole qui tend bis bu yàlla sàkk sa sébile ndax c'est une presse laminée boo xam ne qui se passe éperdument de la déontologie professionnelle nga xam ne ñoom dañuy fàtte les traitements objectifs des informations utiles ndax ñu wax ko ci suñu dëgg penc mi ndax c'est une presse servile qui se cramponne et se complaît dans sa bassesse dégoulinante nga xam ne dañuy contenté wu di sëgg la tête baissée ñu leen koy defal le couteau sur la gorge nga xam ne dañ leen di bindiloo liñ leen bëgg a bindiloo te moom la ñuy def nga xam ne dañuy noppi tëj seen gémmiñ waaye nag en échange des miettes yi nga xam ne dañ koy sàcc dans les deniers de l'État moom la moo tax ñoom ñu yem ci liñ leen di yemloo xam ngeen ne dëkk boobu wax dëgg yàlla mënta jëm ci kanam te loolu day wane ne c'est triste pitoyable honteux même ndax ñoom démb seen wax bari woon na waaye sunu dëkk bi fi nulaar bi nekkee nga xam ne mu les référent de la France-Afrique nga xam ne député opposition yi bariwut te démb moom la doon naqarlu nga xam ne baadoola yi dañuy wax ne lii nga xam ne moo ne ci sunu dëkk bi une minorité mécanique maanaam opposition bi bariwut dañuy gis ne c'est une opposition qui s'oppose à tout kooku buñ ko seetloo ba seetlu ko mbirum fascisme la wala dañoo désertique wala xamuñu ce que c'est la notion d'état régalien waaye li nga xam ne moo ci nekk dëkk bu civilisé pays bu libre quand le gouvernement gouverne l'opposition naturellement s'oppose ndax le contre-pouvoir ak contradiction sont indispensables dans un état régalien waaye sous Macky Sall ce n'est plus le cas et pour cause ndax ki nga xam ne moo nekk ci suñu digg dëkk bi nekk au sommet de l'État moom day tagg le nazisme monétaire maanaam la monnaie coloniale ndax daf koy def par son manque de patriotisme et de civisme ndax amul la moindre parcelle de moralité ni de fiscalisme panafricaniste moom mooy déclarer la monnaie coloniale qu'elle est bonne à garder évidemment loolu jaaxalunu ndax ki koo xam ne biñ la fale matut weer nga yagari di lakk sunu kérosène bi di def ay gaz muy fulminer muy ramal Nicolas Sarkozy di ko tarbiwu mu ne ko sèchement le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le fasciste évidemment kooku naturellement bis bu yàlla sàkk day def l'apologie coloniale loolu mooy wane ne un tyran la amal affaire ndax baadolo bi moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye lu nu mën a wax ci sunu digg dëkk bi ay gor ñoo fi tëdd des soufis des intellectuels de grand niveau ñoo fi tëdd ndax sunu Sénégal gi dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye en Afrique des 14 pays africains tenus d'une main de fer par des fascistes workat foofu lañu gis àdduna wërngal këpp l'article 80 bidon désuet muy kii nga xam ne muy Macky Sall démb loolu la doon naqarloo maanaam moom ay intérêt personnel am mesquin donc mu lay défendre te gis nañ ko ci par sa brutalité absconse nga xam ne bés bu yàlla sàkk mi ngi nuy offensé te mu ngi nuy invectivé waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi lank di dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat bu baax ci suñu digg penc mi l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan boo xam ne Macky da leen a jox des postes de haute stratégie nga xam ne mbir moomu buñ ko seetloo ba seetlu ko affaire corporatisme la ethnique sans éthique ni équité Macky jox leen ko dans toutes les structures de l'État comme si les compétences et les expériences bidonnées des ramassis s'achètent à l'appel au marché et à coût de millions de francs CFA nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk tous des goinfrés qui se sont enrichis scandaleusement nga xam ne
poste yooyu ñu ngi koy mesurer à l'aune des mêmes patronymes particuliers ndax Macky a nommé plus qu'un village entier te loolu musta am ci sunu digg dëkk bi. Voilà donc la conviction surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité. Nous le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime. Mu koy def par sa petitesse d'esprit qui veuille que la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar, de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques idiocratiques. te loolu du ma tàyyi di ko wax ndax mbir mi mbirum pédagogie la kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndax sunu Sénégal gii buñ ci bëggee génn wax dëgg yàlla il faut que nu génn ci Pastef moo fi manqué ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gi dans le sens des progrès immenses ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué kay mooy ànd nekk benn booloo am mbooloo moo fi manqué ndax bu nu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne wax dëgg yàlla suñu réew mi dana jëm ci kanam ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg fexe ba suñu réew mi topp ci tànk yi nga xam ne ci le grand pays émergent yi nekkee ndax ñëpp xam nañ ne su fi notre rajo suñu kër amutoon àddina tukki ndax toute critique de son auteur à l'encontre du tyran encombrant est passible de prison ferme presto illico nga xam ne képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu dañ lay defal mandat de dépôt nga xam ne waaye nag les politicards mercenaires alimentaires ñoom dañuy dund ci sur l'épaule de la République maanaam ci mbaggum sunu réew mi ndax dañuy yore seeni këll di tàllal seeni loxo maanaam ñuy tuubal baadolo bi nga xam ne di ko ràmmal ndax dafa am une caisse blanche boo xam ne day bànneexu ci pouvoir bi te dafa fuuy te dafa bew ñu koy traiter ses éloges xam ngeen ne un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te kooku mooy wane ne kilifa amu fi waaye li nga xam ne moom lañ fi gis un indigne chef de parti politique cliniquement clanique boo xam ne wax dëgg yàlla lu nu mën a wax mi ngi koy wane ci sunu digg dëkk bi sunu digg penc mi kooku mooy wane ne un indigeste moo fi nekk boo xam ne ba boppam rek la fi nekkal ak waasoom mel ni réew mi daf ko donn ci ndey donn ko ci baay waaye loolu il faut que ñu corriger ko ndax bu ñu bëggee changer sunu réew mi il faut que ñu teg ko dans la bonne direction waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC li nga xam ne daal moom la ñu bëgg sunu réew mi yilif boppam ndax c'est à ce prisme là que sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla mën a retrouver sa dignité sa plénitude son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues mu def ko à l'instar des nations émergentes ndax du ma tàyyi di ko wax ndax hier comme aujourd'hui depuis 14 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk day proposer du neuf ndax sunu rajo bi day briser les tabous te sunu rajo bi day bousculer les idées reçues te day innover te sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bi mësta nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement ndax bés bu yàlla sàkk sunu rajo bi day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience. Qu'on le veuille ou non, n'en déplaise aux turiféraires de la sarabande pestilentielle. Notre média est devenu un phénomène de société qui reste plus que jamais le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés
comme la loi de l'Omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public et privé nga xamné danaka ñom ñep dañoo nek des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire nga xamné gis nañ ko ci seeni silence coupable ndax dañoo manqué patriotisme ak civisme loolu motax su rajo bi wax deug yalla moy compenser seeni ndëngte ndax su rajo bi day innover ndax su rajo bi day def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont publiées sur notre site sunuker.com nga xamné que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises à travers notre radio Sunuker FM bi nga xamné dafa massa nek à l'avant-garde du civisme et du patriotisme en action te lolu wax deug yalla nong koy def diko wax en toute humilité ndax wax deug yalla buñu sété mbir mi ce radio bi dafa nek une exclusivité bo xamné de renommée internationale nek ci Los Angeles ndax information yi nga xamné ak gor yi nga xamné ñoo ci wax bus bu yalla sak fofu lañuy gis rek de telles informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité bien prouvée surtout celles qui relèvent de la géopolitique bo xamné day contraster wax deug yalla avec la platitude manifeste de la servilité en place ndax ñom dañ fay nek di embellir le bilan chaotique du négationniste ethnique révisionniste dont l'immoralité malodorante sans égal exceptionnelle et substantielle à son ADN nga xamné très nocif évidemment il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur en la matière qui ment plus qu'il ne respire ndax sunu Sénégal gi mënta génn ci pénombre bi lëndëm kurus et du guépier infernal auquel nga xamné non ci confronté wu depuis 7 ans à cause de notre étourderie manifeste à l'échelle nationale il faut que nous mën def il faut que ñu def ko ci suñu coobare bopp te dara duñ ci fekk ñu régler le compte du traître en chair et en os avec sa bande de Capharnaüm boo xam ne dañoo nekk ñoom ñëpp des fripouilles alignés ndax ci loolu la ñu mas a nekk ndax dañoo tàyyeel waaye su rajo bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière grise ndax bés bu yàlla sàkk dañuy exprimer wu en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax bés bu yàlla sàkk dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines yoo xam ne ñooy décortiquer ak di décrypter l'actualité politique nationale et internationale ndax dañuy wax seeni xalaat maanaam dañuy wone seeni expertise avérée sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux, politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. Ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience. Nga xam ne dañuy soulager publiquement et piteusement aux abords des bâtiments. te loolu buñ ko seetloo ba seetlu ko c'est à l'image de nos politicards alimentaires nga xam ne ñoom ay workat yu mag lañu ci loolu la ñu mas a nekk kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen yore seeni xalima di bind dara du leen ci fekk ndax bu ngeen ko indee ci à travers les ondes de notre radio Sunuker FM la première radio panafricaine nekk ca Californie mu sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale ndax su radio bi moo nekk la radio la plus populaire qui reste plus que jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises, aux vérités implacables, aux bras d'acier inastables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente, sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. Ndax sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk su ubbee presse bi l'actualité politique bi day abondante ndax day bari ba nga xam ne te day senn te day siit doo xam du ñu xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp wax dëgg yàlla duñ ci génn kon ñi nga xam ne ñoo nekk des membres actifs debout et fiers de l'être nga xam ne ñoo nekk ci CPC wax dëgg yàlla li ñu bëgg mooy fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises
autour d'un idéal commun. Pour cela il faut que nous ñëpp wax dëgg yàlla ñu indi ci suñuy détermination, indi ci patriotisme, indi ci civisme, ku ne indi ci sa xalaat bu rafet, ñun ñëpp ñu indi ci une démocratie participative à l'échelle nationale. Li nga xam ne wax dëgg yàlla mënta ñàkk muy la clé de voûte, maanaam la volonté politique de chaque Sénégalais ak Sénégalaise. Nga xam ne sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla mën a nekk le phare de la démocratie, plein développement économique, politique, financier, militaire am fi. Sunu Sénégal gi son soldat si mën a aar seeni frontière ak ay nitam ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu du ma taay di ko wax ndax jàngkat bu mag bi nga xam ne moo fi nekkoon muy Cheikh Anta Diop nga xam ne moo nekk le visionnaire hors pair, l'éternelle figure de proue charismatique, le gros calibre homme d'honneur, le kamit panafricain dafa mas di wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique, intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye baadoolo bii nga xam ne comme Macky Sall ñoom seen yoon nekku ci ndax wóolatuñu armée bi ndax xam nañ ne dañoo jubadi dëng moo tax ñuy réviser les accords de défense bidon nga xam ne dañ koy def ludul pour di làq seeni ndëngte te ñi nga xam ne ñoo leen koy dictal aussi dañ ci am seeni njariñ ndax ci loolu rek moo fi nekk maanaam golo di bay babu di dunde te loolu dafa mas a nekk notre combat légitime boo xam ne wax dëgg yàlla du ma taay di ko martelé guddi ak bëccëg nu nu mën a def il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel totalitaire ñu remplacer ko par un régime parlementaire beaucoup plus juste, beaucoup plus équitable bu nu ko defut day nekk lu un coup d'épée dans l'eau te kon wax dëgg yàlla il faut que ñu tabaxaat suñu dëkk bi indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais ak sénégalaises imbus de la fibre d'honneur ndax bonne gouvernance am fi ndax bu ñu fexee ba nga xam ne un régime parlementaire am na fi président de la République day nekk lu dul un symbole comme ni ko pays yi nga xam ne régime parlementaire moo fa am ndax le régime présidentiel c'est un régime totalement obscur lëndëm kurus la loolu moo fi am te loolu dafa nekk une tâche primordiale boo xam ne il faut que nous def ko kon il faut que nous créions les conditions obligatoires boo xam ne gouvernance politique économique saine transparente financière attentive seet li nga xam ne mooy les intérêts nationaux incessibles supérieurs de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag il faut que ñu teg suñu bopp réew mi wax dëgg yàlla bu ñu bëggee suñu réew mi jëm ci kanam kenn du ko raw ci dara il faut que ñu teg ci de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques boo xam ne de manière que gor yooyu mën a créer ipso facto une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que wax dëgg yàlla ndax lépp moo ànd nous cultiver fi le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, l'éthique ak l'équité, l'unité nationale am fi sécurité am fi ndax lu ci manqué rek dara du mën a xew waaye nag gor yi ñoom ndox du bàyyi yoonam ndax ci loolu la ñu mas a nekk ndax gor yi nga xam ne ñoo nekk ci CPC te bokk nañ ci maanaam conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew gor yi bés bu yàlla sàkk day def pédagogie ndax dañoo bëgg a fexe ba nga xam ne wax dëgg yàlla ñu mën a rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous inspirions wu ci ak nous puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne ay suufi yu mag lañu dañoo mandu ñoo tëdd ci suñu dëkk bi nga xam ne kenn ëpp leen xam-xam suñu Sénégal gi mësta wërta jëgaani kenn xam-xam ci àdduna bi ndax gor yi suufi yi maanaam ñu mën a enseigner seeni xam-xam ci suñu université yi ci suñu collège yi ci suñu daara yi ak ci suñu école primaire bi bu ñu fàtte aussi jàmbaar ji ba ju mag ji nga xam ne mooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national la figure de proue le grand résistant hors pair les armes à la main qui combattit
farouchement l'armée coloniale pendant 24 ans nga xam malgré la supériorité numérique des envahisseurs képp koo xam ne yoroon nga sa arme tubaab bi fàdd na la moins d'1 an te du ko mat sax bu nu fàtte aussi les gros calibres nga xam de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi wax dëgg yàlla manqué wut ci sunu dëkk bi buñ ko seetee dañ ko gis il faut que wax dëgg yàlla ñu xalaat loolu ndax sunu dëkk bi wax dëgg yàlla ay gor ñoo fi nekk borom xam-xam ñoo fi nekk du jeex buñ ko seetee dañ ko gis ñu gëstu ko tànn ko ñu jàngale ko ci sunu digg penc mi ñëpp xam ko te bu loolu wéyee il faut que aussi cela étant ñu cultiver fii le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga war am ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am te gis nañ ko ci ni muy defee ci koo xam ne 2000 euros dara en l'espace de moins de 8 ans nga yore 9 milliards de patrimoine mel ni amoo compte bancaire xam ngeen ne kooku bu newoon ci démocratie du fi nekk sax di bew waaye comme nun danoo tële évidemment ay inculte ñoo fi nekk ñoo xam ne une minorité cartélisée ñoo jiital la majorité candide dëkk boobu wax dëgg yàlla mënta jëm ci kanam waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo bëgg a éveiller exclusivement nit ñi sur la chose publique ndax ku yore sa kër nag kenn du war a wax dara waaye mënoo yore alalu réew mi di ko sàcc di ko pàccoo di seet ki ngay fal ak ku mu dul fal mel ni nun ay xar lanu te loolu wax dëgg yàlla bu ndee wax dëgg rek noo ci def une vaste campagne de sensibilisation massive à l'échelle nationale ndax danoo bëgg ba nga xam ne chaque citoyen ak citoyenne fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote seet ki nga xam ne biiram dafa set wicc ginnaawam set na kenn musu ko tuumal ci dara ñu xam fan la jóge lan la def lan moo xew démbam ak tayam ñu def ci gëstu waaye nag du ñu telli comme ça su scrutin amee ñu watel kooku waaye ki nga xam ne ay carte moo tax mu falo muy Macky Sall ay carte du ko fi jële leneen moo ko fi jële ndax dafa fuuy te dafa bew kon il faut que ñu utiliser le rapport de force par rapport à Macky Sall qui est totalement réfractaire à la démocratie ndax le suffrage universaliste tel qu'il est conçu chez nous baadoolo yi nga xam ne dañoo nekk ay tyran loolu du tax ñu génn ci kon il faut que ñu génn ci nos armes conventionnelles pacifiques maanaam les cartes maanaam ñu contraindre baadoolo bi par la force ndax en Afrique le suffrage universaliste le scrutin de pacotille ñu ngi koy jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée ndax le suffrage universel dafa nekk lu dul maanaam une affaire administrative boo xam ne finalement dañ koy bàyyi nga xam ne baadoolo yi ci loolu la ñu nekk te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi te loolu baaxul kon suñu Sénégal gi mënta échappé wu ba illaa yow mi diini aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple nga xam ne suñu Sénégal gi mën a assouvir son propre destin ndax suñu Sénégal gi mën a opérer une nette rupture totale boo xam ne mbir mi day leer lépp day leer waaye su rajo bi wax dëgg yàlla moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax su rajo bi wax dëgg yàlla lu mu mën a wax nag dafa nekk notre radio exceptionnelle ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fii ci jëf woon ko askan wi bu leer naññe te loolu la suñu rajo bi am ak gor yi nga xam ne ñoo ciy wax maanaam les véritables sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute indépendance et en toute logique nga xam ne ñu koy def sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi koy tàbbal ci dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes ndax gor yi nga xam ne ñoo ci nekk dëgg gu wér péng la ñuy wax ndax quant à notre radio sunuker.com
historiquement et présentement, elle est la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité stable de référence, s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation. Nga xamné médias yoyu dañuy agir au doigt et à l'œil du régime capitulaire, pantouflard, négationniste et de son chef valet, menteur, professionnel, profanateur en place. Te lolu wax deug yalla ken mënu ko xumto ndax notre radio sunuker.com fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît wax deug yalla reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax su radio bi sentinelle sénégalais yi nga xamné ñoo ci wax dañoo libre ndax ñoo nek à l'endroit nga xamné ñom dañuy wax tout haut et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisante criarde ndax ñom ñep dañuy yoré seeni loxo ak seeni keul di tal seeni loxo sàcckat bu mag bi nga xamné dafa bew te dafa fuuy di banexu ci pouvoir bi ñukoy tresser ces éloges imaginaires ndax wax deug yalla duma tay di ko wax un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme lolu moy woné né ki nga xamné mo fi nek depuis juroom-ñaari at mësta nek kilifa ndax dafa massa nek un indigne chef de parti politique cliniquement clanique te woné ko ci suñu digg penc mi ndax su radio bi gor yi nga xamné ñoo ci nekkuñu fi rek di ŋaññi wala di critiquer wala di wax lu leen neex ndax bés bu yalla sak dañuy proposer ci seeni coobaray bop ci seen xalaat bu rafet des solutions concrètes pérennes idoines tangibles ndax ñu mën fee def un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax centenaire sénégalais yi nga xamné ñoo nek au bon endroit amu ci kenn ko xamné lu néew ko bari am nga ben complexe ndax ñoom ñëpp wax deug yalla bu ndey wax deug rek te yalla tax ñoom ñëpp dañoo am un savoir faire un savoir être un savoir productif actif yo xamné wax deug yalla kenn mënu ko weddi kon nak tay nañ wax ci sunu thème tay bi ndax pédagogie la nañ jangat li nga xamné mo nek sun réew mi te lu ëpp tuuru nak lu ay di njambat manam te lolu nañ ci wax kon nañ wax ci sunu Sénégal gi nga xamné badolo bi nga xamné da fay digéwon digé yu bari rupture totale lepp day leer wedina ay kaddom sur toute la ligne nak kon nañ wax ci le corrupteur voleur commanditaire des transvasements au palais en place manam est-il vraiment un redresseur des consciences te lolu man gawumako te lolu mën ta nek ndax preuve ñi ngi fi ku bëgg gis da nga gis ku bëggut gis nak xamna gisoo waye li nga xamné mo koy firndé moy le bourreau si le bourreau à la démocratie et des libertés fondamentales des consciences a vraiment les qualités requises d'un véritable chef d'État nga xamné di woné né Macky néna un redresseur le exemplaire des consciences auquel cas nak man ci sama gis-gisu bop ak ñi nga xamné wax deug yalla ay gor lañu manam kon bu féké def nañ ko lolu moy sun gis né Macky Sall dafa nek un redresseur des consciences kon koku dafa melni que ñun ñëpp dañuy ignorer la notion d'un état régalien civilisé en bonne et due forme te lolu man personnellement c'est ma conviction sama xalaat la te yaakar na né ñi nga xamné dañoo libre mom lañuy xalaat manam la corruption généralisée qui est source de bâtard péché au sein d'une certaine nomenclature des corrompus gloutonnés sont présumés des notables imaginaires. Voyez, curieusement, la plaie est devenue une norme qui gangrène la société sénégalaise. Passe comme une lettre à la poste. Pour ce faire, une certaine servilité nauséabonde, en service commandé, en faillite totale, se déquilote affreusement, se passe de la déontologie professionnelle, participe elle-même au crime organisé et sous la botte d'une gouvernance pourrie, ethnique, esquive sciemment la question vitale qui fâche ci suñu digg penc mi dañuy noppi ndax dañuy gis noppi gumba kon ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal te loolu nekkut ay teggin te li may wax mooy du ngeen dégg mukk
le logiciel de la malédiction muy Macky Sall muy aborder à voix audible la thématique de la corruption qui est passible de crime lors des cirques électoraux en 2019 du am leneen lay wax et pour cause parce que dafa yaakaar ne moo gën a mos nii en revanche pour croire nag compenser ces éternelles rapines politiques et ces pantalonnades massives, le troubadour en chair et en os mettra en avant ses réalisations coloniales pour faire avaler la pilule amère avec des chiffres bidonnés à l'appui qui ne valent rien, absolument rien. ndax legetu kese naxut ay béy waaye loolu jaaxaluñu ndax au sein des 14 pays africains francophones en tête desquels malheureusement les agresseurs autocrates négationnistes ethniques anarchistes déclarés de l'Afrique centrale ont confisqué le pouvoir et la démocratie en passant net par le dictateur gérontocrate du Cameroun jusqu'au despote sénégalais muy le satellite espion Macky Sall nga xam ne bokk na ci les mêmes nègres de service en jointure nga xam ne qui se réduisent pitoyablement en vulgaires bourreaux de leur propre peuple se convertissent lamentablement en bouffons, restent plus que jamais des soumis ndax dañoo nekk aux attaches du précaré du gendarme colonial loolu lañ fi gis te loolu kenn mënu ko weddi te loolu mësta nekk la loi de l'omerta ndax au Sénégal ki nga xam ne moo doon promettre la rupture et le régalien c'est défaussé ndax dafa transformé mu en menteur professionnel profanateur ndax dafa nekk un corrupteur voleur et des transvasements tout azimut ne peut être en aucun cas ni un donneur de leçons ni un serviteur encore moins un redresseur des consciences te loolu am na waaye aussi extraordinaire que cela puisse paraître sa bande doit aligner tant vaille que vaille de blanchir ses fermetures immenses exponentielles par presse interposée de la sarabande te loolu bu ñu nee Macky Sall un redresseur des consciences là dans ces conditions évidemment les bouffons asservis à l'échelle continentale africaine nga xam ne kon doona am affaire à un voyou non repenti nous dirige d'une main de fer depuis le regrettable soir historique du 25 mars 2012 ndax gor da ngaa war a am kàddu waaye koo xam ne da ngay wedd sa kàddu guddi ak bëccëg loo wax weddi ko kooku wax dëgg yàlla doo kilifa te doo gor ndax ki nga xam ne qui s'est bien enrichi à la place publique nga xam ne qui s'érige en exemplaire en victimaire de l'heure de façon scandaleuse nga xam ne Macky dafa sàcc xaalisam par les raccourcis politiques nga xam ne moo insulté tout le peuple ndax Macky dafa placer toute sa famille biologique beau-pèram ak beau-frèram nga xam ne et tout son clan mu jox leen ndomboy tànk dans toutes les structures de l'État nga xam ne ñoom ñëpp dañoo gloutonné wu miraculeusement nga xam ne ñoom ñëpp dañuy rouler dans une opulence ostentatoire et attentatoire nga xam ne loolu wax dëgg yàlla ñaaw na te loolu mooy wane ne maanaam muy Macky Sall ak ñoom Paul Biya c'est l'antithèse du panafricanisme et du kamitisme te loolu maanaam day nuru la pagaille en bandoulière maanaam en bande organisée ndax Paul Biya Macky Sall et d'autres maanaam ñaar ñooñu ak ñeneen ñi dañoo nekk des architectes maanaam archaïque tribaliste nga xam ne bokk nañ ci la pègre des nègres de service ndax ils ne sont point des odeurs de sainteté waaye xam nañ ko dans le fort intérieur en total lambeau voilà la réalité ce qui les unit est donc supérieur à ce qui les désunit waaye pour ñoom selon eux la démocratie en Afrique se mesure à l'aune de la culture raciale maanaam ñoom dañuy def ce qu'ils appellent piteusement le socle de la haine viscérale qui s'inscrit dans leur ADN nocif maanaam ñoom dictateurs yi tuent la démocratie ndax dañuy mélanger tout ndax dañuy sacraliser le mal endémique ethnique nga xam ne dañ koy bénir pour qu'il triomphe à jamais te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na ndax d'une part au lieu que ñu jouer seeni rôle de redresseur des consciences ndax Afrique jëm ci kanam waaye d'autre part non seulement defuñu ko mais il se complace ndax il s'évertue lamentablement en briseur des consciences ndax dañuy utiliser par devers envers contre nous tous ndax dañuy abuser dangereusement maanaam dañuy abuser lâchement des moyens de l'État que leur confère
leur soi-disant posture de dictature nga xam ne dañuy charcuter indignement seeni adversaires politiques et médias qui leur font de l'ombre. Puis encore, plutôt ñuy xoolante ci seeni miroir, ils ont même l'outrecuidance de choisir eux-mêmes ceux qui doivent ou non concourir aux éternels cirques électoraux dont Lucie ne fait aucun doute. te loolu bu ñu defu ndànk mooy am ci sunu réew mi à moins que nous soyons vigilants et ce qui n'est pas sûr. ndax il s'agit bien du cas du berger colonial en place muy Macky Sall nga xam ne casseroles yi sont beaucoup plus bruyantes que celles de ses opposants qu'il guillotine politiquement à la place publique. ndax son complice camerounais qui s'éternise lui aussi au pouvoir depuis longtemps va plus loin, assassine et interdit tout, gagne à tous les coups sous le nez et à la barbe de la dite communauté internationale suprémaciste blanche. nga xam ne ñoom dañuy déduire nga xam ne ñoom dañuy divertir waaye finalement la communauté internationale nga xam ne ñetti pays rek se dresse et se substitue allègrement nga maanaam aux autres sur 193 pays sont présumés nga xam ne ñi ci des dañ leen di considérer comme des moins que rien comme mel ni ñetti pays yooyu maanaam ils ont droit de vie et de mort à l'échelle planétaire internationale maanaam bu ñu seetloo Macky Sall ak Paul Biya tous les deux bokk nañ ci la cohorte des larbins esclaves unifiés alignés des asservis de droits divins tels des moutons dociles à l'échelle continentale africaine nga xam ne gis nañ ko ci seeni platitude manifeste nga xam ne tous dañoo nekk des dévergondés des vendus irrécupérables serviles se complaisent dangereusement par leur immoralité et par l'incurie singulière nga xam ne ils n'ont d'existence virtuelle que pour préserver et défendre bassement et grossièrement la tête baissée les intérêts néocolonialistes nga xam ne maanaam baadoolo yi ne plaide nullement pour la cause et les faits de l'émergence pérenne des États africains libres et indépendants. Voyez, les félons travaillent exclusivement pour la promotion, l'engraissement et pour la cause, pour ses gloires personnelles nga xam ne ci ak ci sunuy oppresseurs. C'est-à-dire que baadoolo yi maanaam dañuy mener inlassablement des politiques contre-productives de la dépendance dynamique, financière, économique, militaire, même fondée sur l'assistanat permanent. nga xam ne dañuy établir par leur ignorance et par leur égoïsme atavique repoussant des rapports humiliants entre dominateurs et dominés, gagnants et perdants, et ce à dessein de confisquer durablement le pouvoir et la démocratie autant que cela est nécessaire. te loolu ñaaw na ndax ñoom jouissent tout simplement du pouvoir, ne roulent que pour eux-mêmes et par leur nombrilisme effarant et pour les intérêts de leurs propres propriétaires pour lesquels ils ont une faiblesse notoire. Maintenant, pour la pègre des nègres de service, le pouvoir est une affaire de famille et de clan. Pour reprendre les termes de l'économiste français François-Xavier Verschaff, auteur de plusieurs ouvrages, dont le plus célèbre, Noir silence qui arrêtera la France-Afrique. Madame François Verschaff, mon école, le président de Survie France de Mdjegofi en 2005. Finalement, li nga xamné mo xew ci sun réew mi Macky dafa gratifier mu dox Abdoulaye Diop par l'intermédiaire de Amadou Ba, le ministre de l'économie, des finances et des plans, ñu gratifier ko manam à la légion de l'ordre du lion sur ordre du tyran. Manam Macky daf ko def pour couper court ndax ñu mëna épargner Abdoulaye Diop nga xamné Macky daf ko takkal ndombay tànk en catimini ñu gratifier ko xam ngeen ne Macky daf ko def ludul pour ñu mën ko blanchir ndax ñu mën ko caser demain quand fera jour waaye te loolu gis nañ ko ndax loolu moo am te loolu c'est fait te loolu il y en a à l'appel contrairement à ce que l'on pense ndax la plupart d'entre eux qui ont transhumé se frottent aujourd'hui les mains. Voilà la praxis immonde d'une gouvernance cataclysmique ethnique moribonde dont les méthodes plus que décriées correspondent manam à un chef de clan nga xamné lolu moy ADNM te lolu wax deug yalla ñaan ndax Macky dafa fexé ba nga xamné ñu confier Abdoulaye Diop le poste de vice-président gouverneur de la BCEAO nga xamné
te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na nga xam ne pourtant l'argentier de l'État qui est déjà toujours dans la tourmente dafa posséder plusieurs immeubles au Canada au nom de sa femme mu def ko ci turu jabaram waaye bizarrement Abdoulaye Diop dafa mel ni que dafa passer à la caisse dans le secret des dieux ndax dafa échapper miraculeusement dans la traque des biens mal acquis à géométrie variable te loolu mi ngi continuer di défrayer hystériquement la chronique ndax l'ancien procureur Ousmane Diagne a été brutalement dessaisi et a laissé des plumes pour avoir fouiné sur la fortune rapide de Souleymane Ndéné Ndiaye Madické Niang dont Aminata Niane, ex-patronne de l'APIX, laquelle a été reçue en pleine nuit avant d'être nommée presto illico à la BAD. Madame, Banque de développement africaine, et ce n'est pas tout, puisque Amadou Kane, ancien ministre de l'économie et des finances, Mohamed, le faussaire, Mouy Macky Sall himself, Madame, Fekena, ba mou rejoindre cette institution soi-disant. Kooku danaka état africain moomu ko hexagone ñoko mom ndax pour rappel à l'affaire d'Aminata Niane bo xamné dafa coulé won beaucoup d'encre le maître absolu de la démocratie ethnique familiale dafa mobiliser won à Mbour à quelques kilomètres de Dakar un dispositif policier sécuritaire impressionnant ndax Macky dafa tëju won ak Aminata Niane manam la dame aux cheveux poivrés ndax Macky da doon interdire la présence de la presse curieuse ndax au lendemain li ci xew mooy la conseillère de Wade l'ex-conseillère de Wade te mu nekk ci Macky fexe na ba mu trouver une planque tranquille à cette officine internationale ndax n'oublions pas que Macky Sall qui était cerné de toutes parts doon déclarer au lendemain je le cite je suis président de la République je nomme qui veut te loolu constitution moribonde bi bind ko fenn maanaam toutes les critiques qui sont bien justifiées par le preuve matérielle à l'encontre de la délinquance, madame, la gouvernance politique, ethnique, fasciste de Macky Sall, madame, beaucoup de créer hystériquement la zizanie et la discorde. Vous voyez, la désunion, madame, sont synonymes de déstabilisation. Madame, Sénégal, l'objectif visé est de nature à phagocyter les esprits libres, nous pérenniser autant que possible la doctrine idéologique totalitaire, ubiesque de sorte qu'elle émerge comme un dogme partagé. Te lolu manam day nuru ne day Macky dafa bëgg def un prisme conforme qui est propre au fondamentalisme politique de tout régime racial fasciste ndax Macky s'auto-déclare victimaire de l'heure. Victimaire bo xamné da nga sacc ces milliards nga xamné kenn xamul won demb nga xamné nga lo diggé do ci def dara ndax finalement dictateurs yi duñu sét mukk la vérité des faits incriminés accablants voyez dañuy focaliser wu ndax dañuy acharner wu contre les dénonciateurs madame qui sont des victimes présumées à la fois coupables et faiseurs de troubles à l'ordre public tandis que le label de l'engeance maléfique de l'impunité, le vrai coupable fait vent debout, sacralise sa loi du silence, s'estime la victime expiatoire. Autrement dit, les pires rhétoriciens, comploteurs ethniques, uniques, sans exception, madame, dañuy inverser, ndax dañuy cracher, ndax dañuy dénaturer, madame, tous l'ordre universel de la vérité éternelle et devant l'éternel. Ndax dañuy tenter d'imprimer de marbre madame c'est une propre vérité nga xamné pour seeni compte personnel vaille que vaille mom lañu def te koku c'est de la tyrannie madame universellement bien connu en matière de politique Machiavel te lolu madame tyran yi ci lolu lañu nek ñu ci len madame c'est comme une huître qui s'accroche à son rocher madame Macky day utiliser ak dictateurs yi seeni vieille recette bo xamné consubstantielle dans leur taux d'ADN nga xamné décousu nga xamné finalement dañoo nek des adeptes négationnistes révisionnistes nga xamné enivrés dans leur piédestal nga xamné s'octroient librement les bons waaye dañoo yaakaar ne képp koy wax képp koo xam ne yaa ngi wax dëgg waroo wax dëgg maanaam dañuy inverser le rôle maanaam Macky boo waxee ne le plan Sénégal émergent loolu wax la maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko plan Machiavel la plan machiavélique la maanaam d'un Sénégal émergent loolu ay wax la ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un foutoir
minable boo xam ne un imposteur tricheur boo xam ne de grand chemin moom lañ fi gis nu fi leneen ndax dëgg wax dëgg yàlla mënta nekk ay fen ndax lu mu mën a métti dañ ko war a wax ndax li nga xam ne moom lañ gis ci Afrique muy te ki nga xam ne moo ne ci suñu bopp réew mi maanaam dañoo nekk ci la république de la marque digitale ne de ko bandum nous inquiète nous donne la chair de poule ndax Macky protège ses amis immédiats et sa famille biologique ouvertement nga xam ne muy ànd ak son clan à sa garde rapprochée nga xam ne ñoom ñëpp dañuy vivre maanaam dañuy nekk ci opulence ostentatoire nga xam ne voire attentatoire y compris Awa Koudou Ndiaye laquelle a été sauvée par le prestidigitateur Cheikh Kanté, le docteur guitariste de charme, de classe exceptionnelle. Pendant que les autres Sénégalais, qui sont classés de seconde zone, trinquent, trépassent. Et ceux qui lui font de l'ombre aussi sont livrés à la vindicte populaire. Madame Genelate, xam ngeen ne loolu ñàkkersa la te kooku xam ngeen ne kooku trahison la waaye l'autre dictateur camerounais tribaliste muy Paul Biya dans l'âme nga xam ne moom daanaka moo xàll yoon wi ndax dafa ubbil moom ci boppam bokk na ci ndax dictateurs yi africains yi dañoo bari ba nga xam ne kenn mu leen a wàññi ndax ñoom ñëpp dañoo ubbi la boîte de Pandore nga xam ne dañuy def seeni loi ndax dañuy traquer les citoyens te loolu gis nañ ko ci Paul Biya mi nga xam ne day traquer ces citoyens camerounais dans les réseaux sociaux qui sont source de contradictions politiques voyez loolu dafa jox des idées à son acolyte copédigré sénégalais muy Macky Sall lui-même nga xam ne moom it de jouer sur les mêmes plates-bandes nga xam ne au nom de la tyrannie ethnique te loolu dafa mel ni que mooy def Flores en Afrique sous tutelle coloniale voyez le despote sénégalais qui est arrivé au pouvoir par l'esclandre de ces milliards de francs CFA qui a bien volé dans les caisses de l'État nga xam ne ci ay poste de nomination tànn sablonnaire Macky Sall de suivre maanaam son référent camerounais nga xam ne Macky day bañ ñu koy ravir la vedette de piètre qualité ndax Macky bés bu yàlla sàkk da ci indi des couches épaisses et des bouchées doubles nga xam ne Macky bés bu yàlla sàkk day tordre les bras de ses opposants politiques immédiats waaye pire encore Macky di continuer maanaam sur les internautes sénégalais ak sénégalaises à l'intérieur du pays waaye li nga xam ne moo ci nekk le pays de Marianne par sa justice ñoom dañoo wax ne maanaam la justice dafay demander à Marine Le Pen de se soumettre à une expertise psychiatrique waaye li nga xam ne moo ci nekk le dictateur sénégalais muy Macky Sall et ses compères africains doivent aussi bénéficier eux-mêmes des mêmes mesures psychiatriques waaye faut-il que la justice aux ordres ait le courage de suivre le pas de ses collègues français la question se pose kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi ñu ñëw incha allah ci sunu waxtaan wu ñuy tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles jërëjëf et merci